xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. ci wàllum diplomate ci la ñuy commencé président Bassirou Diomaye Diakhar Faye daan nay dalal le ministre mauritanien des affaires étrangères di leen jaajëfal baax a baax ci ànd yi ak ñun ci chaîne bii di Buzz 221 HD. mardi juróom-ñetti fan ci weeru avril atum 2025 président de la république du Sénégal Bassirou Diomaye Diakhar Faye daan nay dalal ca palais ba ki nga xam ne moo di ministre mauritanien des affaires étrangères di docteur Mohamed Salam Ould Merzouk. mu nekk nag ab visite boo xam ni visite bu officielle la waaye nag ñu daal di koy def ngir nag daal di mën a renforcer relation yi nga xam ni am nañ ko ci diggante Dakar ak Nouakchott maanaam diggante Sénégal kon ak Mauritanie. loolu yi kon mu daal di indaale am message boo xam ne président ba di Mohamed Ould Ghazouani moom moo ko daal di jox ngir mu daal di koy jébbal le chef d'état bu Sénégal di président Bassirou Diomaye Diakhar Faye kon moom mi daan nañ koy dalal ca palais ba. nomination Macky Sall moom mi daan nay rejoindre le conseil et la comité du prix Mo Ibrahim. moom mu nekkoon njiitu réew bu Sénégal Macky Sall daan nañ koy nommé membre du conseil de la prestigieuse fondation Mo Ibrahim moom mi nag mu nekk ci tax ak yeneen figure internationale comme ku ci mel ni Joseph Borrell Moussa Faki Mohamed et Lord Mark Moulash Brown. loolu nag annonce bi ñu ko def lundi fondation bi moom moo def lu ni mel waaye daal di wax nag ay personnalité yu am solo kon ñoom ñaa fi daal di ñëw ñu wane ci seen contact lool. ñu wax ne daal kontaan nañ lool ci ki nga daal di accueillir nag ki nga xam ne moo di Joseph Borrell Moussa Faki Mohamed Mark Moulash Brown ak Macky Sall ci li nga xam ne nag moo di fondation boobay daal mun nag ku nekk ci ñoom de di nga mën a indi li nga xam ne moo di sa contribution ak expérience bi nga xam ne am nga ko mu nekk bu exceptionnel ngir nag daal ñu daal ci mën a am ànd combat yi nga xam ne dañ koy am ci ak yenn défis yu urgent yi nga xam ne dañ koy am ci réewu Afrique di waaye fépp nag ci nga xam ne rek moo di ci àdduna bi. fondateur bi moo Ibrahim moom moo déclaré lu ni mel. Macky Sall ginnaaw bi nga xam ne dirigé na Sénégal ci atum 2012 ba 2024 daal di nekk tam président bu CEDEAO 2015 ba 2016 l'Union africaine 2022 ba 2023 nomination am nag ci conseil bi day wane rek ab beneen étape bu bees ci li nga xam ne moo di carrière am ak poste présidentiel yi nga xam ni moom mi Macky Sall daf koy daal di am. souveraineté alimentaire Sénégal moom mi daan nay jeexal jéggaani gi nga xam ne nga doon jéggaani pomme de terre ak soble ci atum ren mi. Sénégal kon daan nay tourné ab passe bu am solo lool ci politique agricole bi muy def gouvernement bi daal daan nay jël dogalub dakkal li nga xam ne dañ ko doon jéggaane ci wàllum pomme de terre ak soble ngir nag daal di mën a transformer li nga xam ne am nañ ko ci wàllum pomme de terre ak soble ba pare sax mën koo commercialiser. loolu nag nekk ab annonce bu am solo boo xam ne am nañ ko ci mardi ci réunion bi nga xam ne doon nañ ko organiser agence de régulation des marchés des ARM moom moo ko wax ginnaaw bi nga xam ne sax ministre du commerce Serigne Gueye Diop moom ma nga fa woon. ñu wax ne daal année bii kon am nañ nag ab production record boo xam ne mosuñu koo am ci Sénégal muy am nañ 240 000 tonnes ci loo xam ne nag consommation bi ñu ngi soxla rek 150 000 tonnes kon loolu yi la ministre bu Serigne Gueye Diop daal di déclaré. kon daal mi ngi wax nag loolu yi moo tax gouvernement bi daal di collaborer ak li nga xam moo tax ak le ministre de l' agriculture ngir nag ñu daal di mën a gaaw daal mën a fex ba li nga xam nag dañuy dakkal la ñuy wax jéggaani wàllum soble ak pomme de terre. assemblée nationale suba ci alxames ji Ousmane Sonko dina jàkkaarloo ak député yi. le premier ministre Ousmane Sonko ñu ngi koy xaar alxames bu 10 heures jotee ci assemblée nationale ba ci mbir moo xam ne nag mi ngi woon moom la ñu wooyee question d' actualité kon question d' actualité adressée au gouvernement. moom mi kon Ousmane Sonko suba kon dina dem ca plénière ba ci assemblée nationale war a jàkkaarloo ak ñi nga xam ne ñoo député yi bii nag nekk ñaareelu yoon bu mu waree def lu ni mel loolu yi nekk nag ci cadre des questions d' actualité depuis événement bi nga xam ne daan nay am muy 15e législature bi Ousmane Sonko kon mën nañ wax ni bii mooy ñaareelu yoon muy déplacé wu di dem ci assemblée nationale ba dépp ñu daal di koy nominé ci poste premier ministre bi. enseignement supérieur bourse yu mars 2025 bi dinañ ko fay fii ak le 9 avril loolu yi nag nekk am nouvelle bu neex lool boo xam ni daal di étudiants yi daal nañ koy am. direction des bourses moom mi nag daan nay annoncé ci ab communiqué daal ni dinañ tàmbali paiement yi nag ci li nga xam ne moo di allocation des titres pour le mois de mars 2025 kon direction des bourses daal Jean Amédi Diatta moom mi ngi informé étudiants yi nag daal ni kon dañ leen commencé fay seen bourse yooyu yee ginnaaw rek boo xam ne àgg nañ ci 9 mars 2000 wala sax 9 avril 2025. détournement bu toll ci 1,8 milliard de francs CFA la caisse de sécurité sociale di CSS foofu nag daal laab détournement bu doy waar lañ fay daal di tudd ministre Abass Fall daan na ciy ñëw dossier bi nga xam ne moo am ci mbirum détournement ba am ci caisse de sécurité sociale loolu nag daal daan nañ koy confier ki nga xam moo di juge d'instruction bu 3e cabinet loolu kon daal ñu daal di commencé daal di procéder nag li nga xam ne moo di audition de fonds yi ci partie yooyu nga xam ne ñoom la mbir mi concerné
ba ñoom ñuy sax daal ñu ëpp ci ñoom ñi ngi jamono ji ñi ngi en détention loolu yi ministre Abass Fall moom moo ko daal di xamle ginnaaw bi nga xamee ni député Guy Marius Sagna daal na koy bind ci mbir moomee mu nekk ab question écrite di ko laaj ci boobu le mbir kon daal moom mii mu koy laaj nag ndax gouvernement bi nag daal naka lay def wala sax ndax gouvernement bi daal dina auditer compte yu caisse de sécurité sociale di CSS mun nag moment bi nga xamee ne jamono ji ñuy wax daal ab montant bu toll ci 1 milliard wala sax lépp 1 milliard de francs CFA kon daal na fay am loolu yi kon la parlementaire bi daal di laajoon ki nga xam ne moo di Abass Fall le 14 mars 2025 procureur de la République moom mi daal ne laan ordonnance de désaisissement des juges d'instruction de troisième cabinet au profit du pôle judiciaire financier PJF en raison des montants du litige en jeu. kon ba tey dañuy dellu ci assemblée nationale ba Ousmane Sonko lu mat fukki question ak ñeent kon ñu ngi koy xaar ci alxames gi premier ministre Ousmane Sonko moom mi ak membre yu gouvernement bi dinañ tontu ay questions d'actualité parlementaire jeudi bu 10h jotee ci assemblée nationale ba am na lu toll kon ci 14 questions yoo xam ne moom mi loolu yi mooy xaar chef de gouvernement bi ak ñi nga xam ne ñoo di ay ministre am kon rencontre bi nag dina tax daal yooyu parlementaire mën a interpeller li nga xam ne moo di équipe gouvernementale bi nga xam ni Ousmane Sonko moom moo ko jiite ci ay questions yu bëree bëri. ci mbirum Farba Ngom daal nañuy nangu ci moom wala juge sax daan na jël ci moom lu toll ci 11 titres fonciers yoo xam ne kon Farba Ngom moom moo ko daal di moom juge d'instruction kon daan na teg loxo 11 titres fonciers bu député maire bu Agnam bii di Mohamed Ngom ñu koy wax Farba. loolu kon journal Libération moom moo ko daal di xamle mercredi 9 avril mu nekk nag mbir boo xam ni ba tey journal mi ngi xamle ni loolu ay avocat am daan nañuy kon def ab appel waaye tamit en même temps daan nañuy déposer li nga xam nag moo di ab demande d'expertise médicale ci pour seenu client. député maire bu Agnam Farba Ngom daan nañ koy placer sous mandat de dépôt depuis le 27 février bii ñu weesu kon moom mii ginnaaw bi nga xam ne daan nay jàkkaarloo ak ñaareelu yoon ki nga xam ne nag moo di collège des juges d'instruction du pôle judiciaire financier ginnaaw juróom-ñaari weeri kaso mbir mu bees ci mbirum Lat Diop chambre d'accusation yi daal nañuy wàññi kon charge yi nga xam ni moom lañ tegoon ci ndoddul ministre des sports bii di Lat Diop loolu yi Les Échos moom moo ko daal di xamle ci livraison bi nga xam daan na koy def mercredi 9 avril journal bi daal mi ngi xam ne ni kon liñ ko doon toppee muy détourné et escroquer loolu nag daal mën nañu wax ni ay déclaration rek yoo xam ne Mohamed Dieng moom moo ko daal di waxoon waaye nag ci loolu daal 15 millions de francs CFA rek la ñu rek daal di mujjee retracé ci loo xam ne nag dañoo tuddoon ab somme bu colossal lool moo tax nag daal lii dafay mel ni lu insignifiant la ci boobu la mbir ba tey nag daal li nga xam ni mooy double qualification yi nga xam daa nañ ko amoon ci moom mooy extorsion des fonds et détournement des deniers publics loolu nag daal dafay mel ni rek lu jafe la lool ngir ñu daal ci mën a am sax ci lu ñu téye ci mbir moomee ginnaaw daal ba mu defee kon juróom-ñaari weer ci ay enquête amuñu nag benn preuve daal boo xam ni bu dëgër la boo xam ni mën nañ ko mën a teg nag ci accusation yi nga xam ni teg nañ ko ci kaw ki nga xam ni moo di Lat Diop. Assemblée nationale opposition bi nga xam ni ñoo fa nekk ñoom ñi dañoo war a jàkkaarloo ak li nga xam ni moo di presse bi maanaam def ab point de presse opposition parlementaire bi kon ñoom ñi ay député groupe Takku Wallu ñoom ñi ak Wattu Sénégal ñoom ñi kon war a ñoo amal rek li ñuy wax ab point de presse wala ak sax ñi nga xam ne ñoo député non inscrit daan nañu organiser kon ab point de presse tey jii ci àllarba gi loolu nag ba tey kenn xamagul lan moo tax ñu daal di woote boobu le point de presse waaye daal ci ak fàttali suba Ousmane Sonko premier ministre bu Sénégal war naa dem kon ci assemblée nationale ngir jàkkaarloog yooyu les député ngir ay laaj yoo xam ni war nañ ko koo laaj.